da ngeen ko waajal de waajal waa affaire ba bal ba tàkk na maa ngi dégg tam waa RTS ak waa Sénéra xaw ma Séné biir buy daw naan ay Diomaye Faye du jaar RTS kon yéen RTS mi ngi am ba léegi gaa RTS mi ngi am ba léegi yéey man ORTS laa gëj a seetaan RTS ORTS laa gëj a seetaan RTS mooy jamono jo nga xam ne ndeysaan télé noir et blanc la woon ñu teg ko nii ci ëpp kër gi ñëpp di seetaan ñëpp toog ñu ko ten ngay toog nii di xool man boobu laa gëj a seetaan o bu ngand lay am nii o bu ngand ñu wërale ko nag ak benn flèche boobu laa gëj a seetaan jamono jooju da ngeen ñëpp dañuy toog nii fekk dal ndeysaan ci ëtt bi nag toog ñëpp toog seetaan ñuy xaar xale leen yoru daara jee ñu ngi ñaan yàlla dooli ñaan yàlla jee wane wane ci ñaan rong dong bo yooyu man boobu laa gëj a seetaan RTS vraiment jamono jooju wooyu yooyu dafa ko jàppoon nag dafa neexoon rong dong boobu nga toog na boobu laa gëj a seetaan RTS ORTS man xamuñu seen bopp quoi ñu naan ay bëggaan ay Bassirou Diomaye Faye du fa jaar 3 minutes ñi ngi sañu télé yu màgg yi gis ngeen télé yu saf-saf yi buñ leen jàppee vendredi ngeen xam ni lépp dëgg la vendredi di ngeen xool leen seen télé yi ñaar doo leen ko gis ñaar dinañu occupé internet bi xoolal jël mbir ya wili pan non jomaay mooy am riir ba ngeen tiit ubbil nañ ko fépp jomaay gi day riir jomaay gi day riir xam ne laay ga day riir jomaay ga day riir incha allah vendredi internet bi yëpp ñun ñoo moom Facebook Instagram WhatsApp MySpace TikTok YouTube lépp ñoo ko moom dinañ ko yulli tulli ba ngeen faatoo ba ngeen xam ni RTS to gat ku fa jaar sax day perte 3 minutes loo fay def ban programme nga mën a wax ci 3 minutes ñii de yéen boole ñu ko joxoon sax bugguñu xamuñu leen yéen mystique rek ngeen di def